di sët ci Alaaji Malik mu ne benn peru salaatul faatihi boo ko wirdee rek dalay fegal mbugalu sawara i waay samba toog nii rek di wax ci diine ji loo xam ne amul benn preuve loo xam ne doo ko fekk ci alquran baqara ba naasi doo ko fekk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul daal ñu ne Alaaji Malik moo ne benn per loo xam ne ci diine benn yoon soo ko waxee yàlla fegal la mbugalu sawara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi ba dem jànglu ko saxaaba yi ak xëroon ci wax saxaaba yi lu baax benn saa ni diine ji mat na li leen war a dugal aljanna ak lu leen war a fegal safara mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mat na matal naa ko mën na sëkk benn waaye moom jóge fee ku naan Alaaji Maalik nee na benn per bi soo ko wirdee rek yàlla da lay muccal mbugalum sawara léegi tijaan bu ko dégg nag ne comme su ma wirdee benn peru salaatul faatiha moo tax doo gis tijaan yi ca Saalum dañoo dem ba gëm ni bàkkaar dafa baax ma dem ci waxtaan ak kenn ku ñu wax Dadi Dubson rappeur la mais dalay wax ne la moom rab bu muy def dafa baax jigéen yu affaire dafa baax affaire yu baat parce que ñoom seen sëriñ ñoo parce que ñoom dañoo dem ba gëm ni lii ngay def ci lu araam am na loo xam ne boo ko defee benn yoon yow mucc nga ci safara soo paree mën nga def lu araam moo tax day gis dañuy nekk ci lu bon naan la man aarif billah la man damaa àgg ci yàlla dañuy nekk seen yu bon ne la man aarif laa parce que dañ leen wax ni yéen benn personne lañ ko wirdee rek yéen mucc ngeen safara ñu commencé def la leen neex moo tax da ngay gis ku bokk ci tarixa nekk fecckat ku bokk ci seen tarixa bi nekk woykat ku bokk ci seen tarixa bi nekk mbër boo di fàttaliku Tyson mbër dañ ko seexaloon ku fàttaliku jamono Tyson mbër dañ ko seexaloon dañ ko seexal muy ngem mu ñu seexal ko ñu def ko wali yu nag Tyson dañ doon barkeeru ci moom Tyson da daan bëre gaa yi ñëw xool mu leen di ñaanal da daan ngembu gaa yi di ko ñaanal mu ñëw mu ñaanal gaa yi jamono bi nga xam ne mu ngi ngembu ñaanu ku ngembu lañ doon taasu ci barkeem parce que lii lañ leen gëmloo dañ leen gëmloo ni yéen benn per bi boo leen ko wirdee rek yéen mucc ngeen waaw Tyson Demba Dia Fatou Guewel ñoo ñëpp dañ leen seexaloon ñoo ñëpp ay ñu bor rek la ñuy seexal parce que dañoo am ñoom lu ñu tuddee baatin boo xam ne yow soo ko defee mën nga def la la neex ci ay bakkaar ndax boo ne ni ki yow benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee rek yow sayee yow nee nga kooku defal lu la neex. Fatou Guewel mii dañ ko seexaloon waaw parce que ñoom seeni sëriñ ñoo leen gëmloo ni yéen def leen la leen neex ci ay bakkaar am na benn affaire boo xam ne boo leen ko defee rek da ngeen di mucc ñetteel bu mooy Alaaji Malik boobu nee na Alaaji Malik junior moo ne Alaaji Malik moo ne benn peru salaatul faatiha boo ko defee da lay muccal sawara ok salaatul faatiha bu fan la jógee kan moo ko initié yàlla la wala yonente bi déedéet salaatul faatiha mu ngi ñëwee ci sos bu ñu sosal yonente bi ci benn waay wax bu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo jóge bàmmeelam ba ca Madina coqi joggi ba ñëw fekk ma Maroc jox ma ko ci ay tricage la Alaaji Malik sukkandiku ne loolu benn yoonam soo ko defee da lay muccal mbugalum sawara ya Allah ci ay tricage ya Allah ci ay tricage ci loo xam ne benn waay moo xëy sosal yonente bi neen saasal moo jóge bàmmeelam ba ca Madina fekk si ma Maroc ci koo xam ne kenn xamee ko woon diine ci koo xam ne ña dund ak moom dañ ne kii du ku ñu war a jëlee diine ay suuf yi ni moom ku ci mel ni xumaar yi nee na kii du ku ñu war a jëlee diine te yéen suuf yi yéen boo leen di bàkku xumaar yi ngeen di bàkkoo même sax seeni addil la ci gàmmu xumaar yi ngeen di dellu moom mu leen bindal benn téere di ci daganal gàmmu léegi xumaar yi boobu lu wax ci Cheikh ngeen ne doo leen ko jël te bu waxee yeneen bidaa ngeen jël ko diina ji preuve la laaj
lii nag mooy problème Sénégal parce que Alaaji Malik moo ko wax rek jeex na da nga ko war a jël Alaaji Malik sa preuve luy dugal nit safara ak di ko génnee aljanna ak luy dugal nit aljanna di ko génne safara daa war a preuve ci diine preuve mooy alquran ak sunna comme yàlla borom nu mu taggee ñi nga xam dañ doon julli jug guddi di julli mu ne ñu am habitude bi dañuy dugg aljanna yàlla nu mu taggee ñi nga xam dañuy woor lundi ak jeudi kooru naafila yàlla nu mu taggee ñi nga xam dañuy aj yàlla nu mu taggee ñi nga xamante ni dañuy muur seeni cër am nañu ay payoor nangam ak nangam ak nangam ne ñi ko def dugg àjjana lii ko def dugg safara loolu da nga war am preuve mais doo fekk benn yoon ci alquran baqara ba naasi fu ñu ne benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee yàlla fegal la mbugalu sawara amul fenn doo ko fekk ci benn téere xadis amul fenn anamu Alaaji Malik moo ko wax dañ ko war a gëm ñetteel bi mooy luy dugal nit safara ak di ko génnee aljanna lu tol noona benn tarixa rek boo ko xam lañ ko jagleel est-ce que yàlla lay dugal nit aljanna ak di ko génnee safara da koy jagleel doo ko benn tarixa wala loolu ñëpp a ci yam yàlla lay dugal nit aljanna ak di ko génnee safara kooku yàlla da koy jagleel ab mbooloo du koy jagleel rek kenn mais jullit ñëpp la koy jagleel wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi la yàlla wax dañu laa yóndi yow Muhammad ngay digle mbooleem nit ñi ñoo bokk di def digle yi ak di bàyyi tere yi digle ak tere yi yamul rek ci benn tarixa waaye lay fegal nit mbugalum sawara benn tarixa dong lañ ko jagleel waa ji nee na awma ilmul baatin gis nga fii rek lañ koy wér du la indil lay de waa ji nee na awma ilmul baatin comme léegi lay dugal nit àjjana ak safara loolu baatin la comme la Alaaji Maalik wax ni baatin la benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee seram araam na safara léegi daal loolu baatin la léegi waaw wax lañu baatin bi ana preuve bi ci baatin leeral lañu preuve bi ci baatin indi lañu ko salaatul faatiha fan la jóge benn waaye boo xam ne xamoo leen da wax du dëgg la wala du wax dëgg dem naa la yëgal salaatul faatiha benn waaye boo xam ne moo ne yonente bi moo fekk si dara wóor leen ba xam lu wax dëgg la wala dëgg te lu ñu gëm mooy du dëgg mais supposons bu fekkoon tey benn waaye ñoo ne la yonente bi feeñu yow la moo la wóor si diggante yàlla ba xam yonente bi moo ko feeñu wala déet waa ji na yonente bi feeñu na ma avant muy wax loolu ci lan lañ ko xamee est-ce que xamee woon nañ ko njub est-ce que xamee woon nañ ko jaamu yàlla est-ce que xamee woon nañ ko wilaaya su ma nee wilaaya nag mooy kuy def dig lay bàyyi tere yi est-ce que xamee nañ ko loolu déedéet waaw lii nag ngeen ne kenn du ko critiquer ngeen di wax ci diine bi naka sudul noonu du ñu ne Alaaji Malik moo ne mais nag ma indi preuve après nga yëg yow ma ne aw ma ilmul baatin après naa la yëgal nga wax ma ana baatinu ni benn peru salaatul faatiha ku ko wirdu seeram araam na safara naa la dugg nga wax ma baatin bi dégg nga ok comme wax ji junior wax moo ko toxal ci Alaaji Malik nag te indi na bayt junior indi na bayt léegi ñu dégluwaat ko lu amul seede baaxul. tariqa Cheikh Ahmed Tidiane buñ ko bëggoon fay benn salaatul fatiha rek duñ ko mën Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fityatu te xam ngeen du waxantu de mu ne ala marratan minha min annaari fityatu wa mawtun bu amul preuve rek day waxantu su amul preuve rek waxantu la wax ci diine moom bu amul preuve rek waxantu la ak pour mënta doon waaw li nga wax ci diine Alaaji Malick wax ci diine buñ ko fekkoon ci alxuraan sunna rek waxantu la waaw dafa waxantu de dafa lim fi fekk rek la ñoo wax dafa lim fi fekk rek la ñoo wax vérifié wul moo tax boo delloo moom Alaaji Malick si beneen téeram ginnaaw ba mu demee Màkk ñëwaat nga dellu ci Kifaayatul Raaxib bi da ngay xam ni kii mu ngi regretté yu bari mu ngi dellu ginnaaw ci lu bari moo tax téere boobu tijaan dañ koy nëbb tijaan dañuy nëbb téere boobu parce que téere boobu boo gis da ngay xam ni desale ay mbir waaye rek da ngay xam ni kii téere boobu Kifaayatul Raaxib bi Alaaji Malick da koo bind ba mu jógee Màkk soo ko liiree da ngay xam ni kii dafa ñëw di dal tarixa bi te pourtant avant muy dem moom moo bind téere boobu Ifhaamul Munkiril Jaani di ci défendre tarixa tijaan dëgg la avant muy dem moom Alaaji Malick dafa bind téere
ifhamul munkiril jaani di ci défendre tariqa tijaan mais ba mu demee Màkka ñëwaat dafa bind Kifaayatul Raagibiin di ci radd gaa yi naan leen seen xam-xamu baati nii ngeen di wooteeg di fonto tagoo leen ko fenn dama leen jaamu ji yàlla ne leen yàlla ak yonente bi lu wax mu même boo xoolee sax lu mu doon référé da ngay xam ne kii xam-xam téere boobu mooy téere bu gën a xam-xam mooy téere boo xam ne moom dafa académique bu xam-xamee la si téere boobu maanaam su ma nee mu ci tariqu borom xam-xam yi téere boobu parce que lu mu la wax dina ko delloo référence aaya xadis indi la tuddal ay Bayhaqi Baghawi ak yu mel noonu te lu jiitu loolu daa ko fekk ci ay mbindam moo tax téere boobu noonu Tijaan du ñu bëgg sax mu génn parce que téere boobu dafa leer ni moom dafa commencé regretter dellu ginnaaw ci mbir yu bëri yu mu façon ci tariqa Tijaan te yàlla def loolu parce que borom xam-xam bi léeg-léeg nit da koy jàppal ngant ci bind bu mu bind ñu seetlu ci bind bii de yuuxim ni kii dafay dellu ginnaaw ci yenn mbind yu mu bindoon donte nag ifhamul munkiril jaani moom téere la boo xam ne moom wax dëgg fa yàlla moom lim fa saxal moom ci ay xuraafaat kenn xamul nu mu toll waaye Alaaji Malik fii soo taxawee nañu benn peru salaatul faati si ñu war a wax nag te indi na bayt yaakaar naa waaw naa nee na fi indi na bayt indi na wax ji nee na firyatun minan naar Alaaji Malik moo ko wax benn peru salaatul faati boo ko wirdee yàlla dalay fegal mbugalub sawara junior Alaaji Malik moo wax loolu ana preuve tarixa la ko yàlla jagleel yàlla bind jaam yëpp am loo xam ne da leen di fegal sawara loolu yàlla benn tarixa doogu la ko jagleel loolu waa Màkka xamuñu ko am na benn wirdu boo xam ne soo ko wirdee da lay fegal safara loolu yonente ba mu jógee Màkka ba tey ji ba fa saxaaba yi nekkee ba tey ji Màkka amul kenn ko xam loolu ndax loolu islam la dañ lay wax dëgg mooy yenn boro xam ne sax donte njuumte lañ naan lu waa Màkka xamul du diine am na ñuy wax loolu lu waa ahlul madina xamul du diine donte wax jooju duñ ko généraliser mën a dem parce que ñoom dañuy jàpp ni foofu noonu yonent bi salaal foofu la nekk foofu la bàyyi xam-xam mais wax ci du wax du dëgër parce que boo dee sama maam waxantuwul te sama maam lu wax amul preuve dafa waxantu waaw dafa waxantu comme ñu demaat tariqa Cheikh Ahmed Tidiane buñ ko bëggoon fay benn salatul fatiha rek duñ ko man Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min an-naari fityatu te xam ngeen du waxantu de mu ne ala marratan minha min an-naari fityatu du waxantu bu amul preuve rek waxantu la daako yes ne benn salatul fatiha rek njot la ci safara te garanti la booy dee ci islam ngay dee waaw nañu taxaw fii nee na salaatul faatiha garanti la ku xëy dina ci lislaam ngay dee la hawla wala quwwata illa billah mooy li ma la wax rek ñii seen wax yëpp loo ciy déggee la feeñ ci wax ji mooy salaatul faatiha moo gën alquran ñaata ñooy jàng alquran ba pare deewuñu ci lislaam ñaata ngeen ci xam ñaata ngeen xam ñoo xam ne dañoo tubbi te ñooñu mos nañ jàng alquran même bu dee benn lettre alquran mos nañ ko jàng ñaata ngeen xam sax ñoo xam ne ay imam lañu woon jékki-jékki nekkaat ay pap tubbi ñaata ngeen xam ci ay jullit yu nekkaat ay franc-maçon ñaata ngeen xam ay jullit yu tubbi nekk ay athée nekk ay kémit nekk leneen ak leneen pourtant ñooñu doon dañ jàng alquran te alquran boobu ñu doon jàng taxul ñu dee ci l'islam waaye nee na benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee yow da ngay dee ci l'islam da ngay mucc ci safara ana preuve bi Alaaji Malik laaj leen ko preuve ana preuve am wallahi du ci alquran baqara ba naasi wa rabbil kaaba amul wallahi du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul ci benn téere xadis ngeen par force nag yéen da ngeen di noppi da ngeen di gëm ne ciel waaw boo leen gëmul noppi leen déedéet dañuy weddi fa man yakfur bi taaguuti wa yumin billah waaw da ngeen di weddi ay neen ngeen gëm yàlla neen weddi leen ko ba noppi ngeen gëm yàlla su boobaa nag faqad istamsaka bil urwatil wusqa su boobaa nag ngeen di nekk dëkk jullit yoo xam ne dañoo tënku ci lu fi yàlla ak yonentaam bàyyi woon lu toll ni salaatul faatiha nga def salaatul faatiha benn per bi soo ko wirdee seeram arab na safara baqara ba naasi new fa te pourtant alquran amul fenn fu ñu waxee ni benn lettre boo jàng alquran seeram arab na safara
mu tegaat ci mu ne benn peru salaatul faatiha soo ko wirdee ci islam ngay faatu ñaata ngeen xam ñu doon jàng alquran mokkal alquran mais dañoo dee ci kéefër ñaata ngeen ci xam dee ci franc-maçonnerie dee ci leneen ak leneen ak leneen moo tax ma ne ñii dañoo gëm wax bu cheikh wax ni benn peru salaatul faatiha day tolloog 6000 fois dañ ko gëm de dañ ko gëm ko moo tax ñu ciy wax lañ ciy wax te salaatul faatiha boobu ngeen di wax fan la jógee ndax lu jibril wàccee la jox ko yonente bi déedéet ndax lu yonente bi nettali Aboubacar Umar Ousmane nettali ko saxaaba yi jottali ko déedéet benn waaye moo toog Morok xëy benn bis de yonente bi daal jóge na bàmmeelam ñoo fekk na ma fa. dafay gis yonente bi salaa salaam te ba mu koy gis nelawul woon. léegi nag mais sëñ Babacar si boo dégloo si vidéo moom dafa wax ne